dañu déglu discours premier ministre bi ci semaine bii nu génn mu wax ci daara ndeysaan ñu tiit ci lool nag ndax dañu jàppoon ne fi régime yëpp jaar ba échec ñoom bu ñu ñëwee duñu fa jaar te bu ñu fa jaaree dañuy échec awuma ci sax xel ñaar dama koy liir comme mbind mi ma tiim secteur bu ñu xam la nag bokk na ci lii lay wan ne dara du ci dem mooy ku wax ci daara rek yalwaan mi ngay visé waaw yalwaanu xale yi soo xam ne xamuñu sax luy daara lii yalwaan ci daara matuñu sax 1% dayo bi daara am ku ko xamoon ma ne lii yalwaan ci daara matuñu 1% te mooy miskin yi ne ci daara ji te secteur boo dem am na loolu barab boo xam ne da nga ko fekk ñu teg ko injustice des centaines sax depuis colon ba injustice boo xam ne wàccu ko ba fii nuy waxee ak yow te damay ragal mu dund ko sax ba àddina di tukki kooku li nga war a njëkk a def mooy nga solutionner injustice boobu nga dindi ko d'abord mooy doo régler conséquence bi mais cause bi ngay régler cause bi ñi échec ñëpp dañoo ñëw di régler conséquence bi bàyyi fa cause bi lan mooy cause bi mooy ay nit yu nu teg injustice teg leen lu jaaduwul ñu résister xamoo ne yalwaan forme résistance la damay wax na suñu premier ministre bi kenn waru ko jàngal résistance xam ne buñ lay bàkk dañ naan la le symbole de la résistance yalwaan forme résistance tubaab bi dafa ñëw andi école di jàngale làkkam ak culture am ci jubadi mu jël alal ji ñëpp bokk impôt yeeg patente yeeg lépp luy xaalisu réew mi mu jël ko ne kuy jàng aw làkkam moo lay tabaxal fi nga koy jànge moo lay utal ay jàngalekat moo leen di jox ay moyens te moo leen di fay mais kuy jàng alxuraan nag yoonam nekkul ci yow loolu du injustice te ñuy ñaari doomu sénégalais kii Sàmba la tudd kii Demba la tudd ñoom ñaar ñépp di ay fonctionnaire ñu di leen di dagg lempo ñuy fayandoo Sàmba ne sama doom école lay dem ñu ne ko kon danañ ko utal fu mu jàngee daañu ko tabaxal daañu ko wutal jàngalekat bu weer dee daanu ko fayal daañu ko jox ay moyens yu ñuy jàngee kaye big ak lépp lu ci aju Demba ne man sama doom daara balaa bëgg mu dem maa bëgg mu jàng alquran am diine mu ne ko yow moom suñu yoon nekkul ci yow mais bu ko defee ci xaalisam d'accord mais day jël impôt bi Sàmba di joxe ak bi Demba di joxe mu dajale ko jox doomu Sàmba te ñoom ñaar ñëpp ngi fay kii Moor la tudd kii Maxtaar la tudd Maxtaar di commerçant Moor di commerçant ñoom ñaar ñëpp ñu leen di dagg impôt di leen daggi taxe di leen daggi patente Maxtaar tànn doomam ne daara laa bëgg mu dem en tant que commerçant Moor tànn doomam ne man école laa bëgg mu dem ñu ne ko yow Moor daañu la garantil fooy jàngee ak ku lay jàngal ak moyen ya Maxtaar comme yow daara nga taamu suñu yoon nekkul ci yow te ñoom ñaar ñëpp bokk lu ñuy def bokk benn dëkk bokk benn nationalité ñëpp di ay doomu réew mi loolu injustice la loolu ay téeméeri at la loolu ku ñëw waxoo ci dara waxoo lu ko dindi ci ñooñu am na ñoo xam ne loolu bi mu tegoo seen kaw faale wuñu loolu dañoo ut seeni ñaqi bopp di demal seen bopp seeni doom di jàng daara ñuy dem ak seeni moyens bopp bàyyi leen lañ leen di dagg mais wërsëg woowu ñëpp amuñu ko am na ñoo xam ne amuñu sax lu ñu lekk loolu ñëpp a ko xam fii am na ñoo xam ne dañuy am problème mu añ ak problème mu reer dañuy am problème mu ndékki am na ñu métier de métier la ñu yor waaye bu ñu amee chantier bu jeexee bala ñu koo amaat mën nañoo toog 3 mois mbaa 4 mois yoo xam ne du ñu am fu ñu xëy am koo xam ne mi ngi tiimam njaayam nii di jaay mais njaay mi daanaka pour mu faj ci soxlaam problème la waaw ñu nekk ay faqiir di ay nit yu néew doole amuñu moyen yun mën a fayalee seen doom ñu jàng te alxuraan lañ bëgg a jàng
Thierno Souleymane Baal révolutionnaire bu mag boobu commencé di dajale doomu julli di moom tamit ne comme ñi ngi dajale doomu ñenn ñi ca école ba di leen jàngal defal leen lépp mu ne ku am sa doom mu bëgg a jàng te bëggoo mu dem école indi commencé di ko dajaleel xale yi waaye wërsëgam yeggul ci mu mën leen a yor mais bu ñu jàngee ba heure lekk mu ne dem leen ngeen ñaan lu ngeen lekk te ñëwaat mais kooku dafa résister parce que lii ñu ko bëgg a teg nanguwu ko te amul pexe yu mu def ba moom boppam day xool ci forme résistance yi mu mën a demalee boppam mu dem ko ñu tàmbali di ñaan lu ñu lekk loolu mooy yalwaan di wut lu ñu lekk loolu mooy yalwaan kooku ku ko bëgg a solutionné boo ñëwee loolu ngay njëkk a réglé malheureusement duñ ko réglé dañuy naw ne yalwaan mi dëkk waaw léegi kooku di démerder noonu di ñaani lu mu lekk parce que xale bi nag formation bi nga bëgg a def ci moom pour mu mokkal téere yàlla bi laa wax de mu wattu ko am xam-xam nga yar ko du bokk ak koo xam ne boo ko yoree 8 heures ba midi nga bàyyi ko mu dem yoonam bu 3 heures mu ñëwaat bu 5 heures mu demaat yoonam du bokkal koo mën a nekkal 24 heures sur 24 du ñu benn seen njàng du tolloo façon yar ba du doon benn bokkuñu temps yi du doon benn loolu mooy indi internat ak externat léegi nag yooyu yëpp di ay modèlu daara yoo xam ne xàmmee ko dafa am solo mooy dafa am daara miskin